بيعرفين نعم قلت له أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا يبايع هالكيس يقول الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله ومن والاه mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar yéen ñi siifu seen bi di maanaa ñuy wax TV Junaydullah ñëwati nañ ku gis xam ne bi maanaa kenn rek moo aye muy gën ci mbindeef sayyidina Muhammad salawatullahi alayhi nga xam ne weeram lañ nekk waaye ay fanam lañ nekk muy fukki fan yi nga xam ne moom la ñuy buub léegi nag bi maanaa ñu bëggoon ñu ñëwoon fii si daara Mamadou Diouf TV Junaydullah seet si woon mbokku taalibi bi ñuy wax Mouhamad Diouf tey mu bëgg ñu indi lenn ci ngëneelu yonent bi kenn ku nekk xam na ne Muhammad salawatullahi alayhi ay ngëneelam kenn mënu koo jeexal boo si doon uus di wax fii ba suba du tax mu jeex waaye kon danañu indi lenn ci ay ngëneelu yonent bi salawatullahi alayhi nga xam ne tooma moom xëy na dana mën a wax tooma am waaw moom tabarakallahu mu ngi noonu Mouhamad Diouf incha allah bu ñëwee danañ xam kan mooy Mouhamad Diouf waaye ginnaaw loolu tamit ñu ngi nuyu sëriñ bu baax di ko ñaanal yàlla fan wu gudd lool wax ànd ak wér ak wér bi jaay Mawlana Muhammad bismillah asalaamaaleykum wa rahmatullah waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokk jullit ñu ngi leen di nuyu rawatina mbokk internet ginnaaw bu ñëwee ñëpp di jiital ci nuyu TV Junaydullah muy site bi nga xam ne moom moo ñuy jël ngir jàllale lenn ci ngëneelu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam balaa loolu ñuy nuyu suñu sëriñ bi nga xam ne moom la ñuy wax Cheikhana Mouhamad al Amin Diouf nga xam ne lépp loo xam ne fas yéene nañ ko ballal fii wala xam-xam ci moom la ñu rootee ci mbalka leeram tabarakallahu moom la ñu rootee te mbalkam mooy mbalka Mamadou Diouf radiyallahu anhu baay laay buñ la nuyoo tamit fay la tamit ak nuyoo tabarakallahu nag asalaamaaleykum mooy aleykum salaam waaw bu ko defee nuyu nañ la fay nañ la nuyoo tamit ñu fas yéene dugg ci li nga xam ne mooy ngëneelu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu nekk yonent boo xam ne nii yonent bu doy waar kenn mënu koo wax ba mu jeex comme ni ko Mouhamadou Boussayi waxee woon aayal wara foofu maanaa maanaam mbindeef yi yëpp lottu nañ ci xam kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mais yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi rek Mouhamad mooy baayam ndég Abdullahi mooy baayam Amina mooy yaayam loolu gis a doyut waaye dañoo war a gëstu xam kan mooy suñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam buñ dégloo Mawlana Sidi Ahmad Ndaw day wax ne laysa nabiyuuna wal arsaalu kulluhumu bi mudrikiina li sirri Ahmad al alim ñeelut yonent yi njëkk yi yonent nabi ak mursal du benn li ñuy firee nabi ci sharia bokkut ak li ñuy firee nabi ci xaqiqa mën nañ nga leeral li ñuy firee nabi ci sharia dañ naan nabi mooy ki nga xam ne dañ koo jox xam-xamu yonent te yónni wuñ li ñuy firee nabi ci xaqiqa nag tabaarakallah mooy nabi waaw mooy nabi li kulli maqaami maqaal waaye nag bokkul bu dee ma leeral la sharia bi bu dee nabi ci sharia mooy koo xam ne dañ koo yónni wuñ ko waaye am na xam-xamu yonent bu dee rasul nag mooy koo xam ne am na xam-xamu yonent ba pare ñu yónni waaye rasul bu dee rasul nag ci xaqiqa bokkut ak nabi ba tey ci xaqiqa bu dee ci sharia nag tamit bokkut waaye nag piir bi mooy xaqiqa bi moo tax siama nag maanaam nim naa ne leer kenn xamul lu mu doon ndax laysa nabiyuuna wal arsaalu kulluhum bi mudrikiina li sirri Ahmad al alam nabi nag mursalina dañoo ñëwoon ngir publicité ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom déggoo Isa ne yati min baad ismuhu Ahmad mu ne li sirri Ahmad moom secret Ahmad boobu moo tax ma mën a wax moo tax nga mën maa gis moo tax kii mën maa caméra
moo tax ñii di seytaan man seytaan di dégg loolu mooy nabi Ahmad ak Muhammad du benn bu dee Ahmad turu xaqiqam la Muhammad nag turu sharia moo tax Muhammad moo nekkoon fële ci Makka nekk ki nga xam ne moo doon jàngale sharia waaye Ahmad moo doon woote kalimatul xaq ca Makka ki doon woote kalimatul xaq mooy baatu laa ilaha illa allah ba muy wax ne man qaala laa ilaha illa allah muxlisan daxala al janna képp koo xam ne wax na laa ilaha illa allah te mu sellal ko rek dugg aljanna waaye laa ilaha illallah boobu bëgg nañ see ñëw laa ilaha illallah boobu tamit comme laa ilaha illallah nii rek comme déedéet bu dee laa ilaha illallah bu dee gars yi xaqiqa yi ñi yem ci baatin rek laa ilaha illallah boo waxee téeméeri laa ilaha illallah wala ñaar téeméeri benn boo wax bokkut ak sa morom li muy firi bu fekkente ne nag dangaa ñëw ci ahlu sharia yi dañ naan laa ilaha illallah rek di ko firee benn bu dee xaqiqa nag bokkul bu dee ñu yegg ci baatinul baatin laa ilaha illallah benn rek lay doon te benn la mos a doon ndax Sidna Ali dañ koo laaj ne ko yàlla kañ la fi nekkoon mu ne ko yàlla kañ la fi nekkul woon ah kañ la fi nekkoon te ko taalibe la ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax moom amoon na tariqa alawi moom Ali taalibe la ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax si ndaw li muy wax leer rek moo koy dégg nabi ak mursal du benn waaye sirri ahmad maanaam secret ahmad loolu maanaam xëjul ci micro soo ko waxee ci micro bi xaar kon nañ ko raay noonu rek sirri ahmad daal bu ma la ko bëggee tënkal lépp loo gis muy yëngu ak lépp loo gis muy leer lu mu ci munti doon mu ngi amee ci sirru ahmad te nag li gën a garaaw boobu mooy wala waliyun bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam di nekk rasul boobu wali yu amul yonent sax amul ba wali moom da kaa def majaasal nii rek maanaam di kii nii rek sagal wali boobu wali yu wax ndax boobu yonent amul nabi amul aadama amul kuntu nabiyan wa aadama baynal maa'i wa tiin comme ni cheikh waxee ne kuntu waliyan wa aadama baynal maa'i wa tiin noonu la demee yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi muy nekk bu muy yëg maanaam ak nabeem boobu wala waliyun wali yu amul wala xutbu amul ah waaye lii boo demee ci sharia dañu am séparation mais boo demee ci xaqiqa lépp benn la wala malakun te malaayika amul ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam fan la njëg jëlee ngëneel gi yow Cheikh Mandaw mu ne xassasahullah yàlla moo ko jagleel bil maddi amun katim waaye nag rasulullahi dama la bëgg a wax ne maanaam rasulullahi ba nekkoon Makka léegi maanaam al ulama warasatul anbiya yi la demee mbir yi noonu la demee maanaam yemul ci Muhammad boobu doon dox Makka mais rasulullahi bi léegi leer la boo xam ne nii day tux mën naa nekk ci ajam mën naa nekk ci arab sirru ahmad bi laa waxuma Muhammad bi Muhammad bi waaye sirru ahmad bi day tux Muhammad daal kon nekkoon Makka di xare di takk jabar ak doom di ami doom bokkut ak sirru ahmad boobu sharia la mais sirru ahmad bi boobu moo tax ñu naan rasulullahi sallallahu alayhi wasallam rasulullahi moomu laa wax kooku fekk nag puusoo ci pays yàlla yi ba dégg li yàlla naan wal walidaatu yurdi'na awlaadahunna hawlayni kaamilayni hawlayni yooyu nga xam lan mooy firi hawlayni lan lay firi est-ce que hawlayni ñaari at yi ñuy wax nii lay firi ak walidaatu yooyu muy wax xanaa ki jàng naa ko naan ma walidaatu naanaam jamu mu annas salim la waaye bu fekkee ne alquran moo mag nax alquran moo mag naxu te suñuy waxee alquran naxu day dem toog ndax xam-xamu naxu ci biir alquran lañ ko seggee kon nag wal walidaatu boobu dañ ko war a lijjante boo xam kan mooy walidaatu boobu ban walidaat lay wax waaye hawlayni kaamilayni dégg ah liman arada an yutimma radaa ci yàlla ki nga xam ne kooku mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye nag faw nga dégg kullu man alayha faan wa yabqa wajhu rabbika zul jalali faan nga naka la faanee waaw naka la faanee waaw foofu fekk xuusoo ko rek doo xam kan mooy rasulullah sallallahu alayhi wasallam bu ko defee kooku mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaw bu ko defee ñu ñëwaat ci beneen partie tabarakallahu ba tey ngëneel di yonent bi salawatullahi alayhi comme ni ma leen ko waxee woon kenn mënu koo jeexal dañuy cof rek
dañuy coof rek maanaam yonent bi salawaatullaahi alayhi moom gis nga mag ñi ku ñëw da ngay naan ba sonn soo siggee doo wax li nga wax du bokkul ak la sa morom wax tabaarakallaahu muy noonu yonent bi moom ngëneelam kenn mënu koo dajal ci àdduna waaye da ngay mos rek maanaam kenn ku nekk day ñëw rek mos indi étape par étape ndax géej gi yëpp moom bi maanaam ci moom la tabaarakallaahu ñu jox mbokk mi ba tey mu indil ñu ngëneelu yonent bi salawaatullaahi alayhi ba tey mu dawal ñu si incha allah ndax ci weeram lañ nekk ci guddeem lañ nekk ci ay bisam lañ nekk du yomb incha allah ak TV Dinadoulahi barakallahu ginnaaw bu ñu defaatee tawassul ci Mamour Diouf radiyallahu anhu waa di continuer rek ci deuxième partie bi nga xam ne mooy ngëneelu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam si amanaw dafa waxaat ne xaqiqatu sirri lil habibi ahmadina min izzati l gaybi lirrahmani zil qidami mu waxaat lu doy waar foofu muy xaqiqatu sirri bu ñuy laaj dëgg-dëgg sekkere lil habibi ah dëgg-dëgg sekkere mu ne lil habibi ñeel na soppe bi ah habib maanaam tolluwaay la ci yàlla habibullah loolu maqaama la boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tolluwaay la ci yàlla gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yasalunaka dinañ la laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amoon na fu mu tolloon dégg ko maanaam sahaaba yi ñëwoon nañ wala yéeféer yi ñëwoon nañ laaj ko benn question mu wax mu bañ a wax incha allah xamu ko mais yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem na ba toll ci garaat boo xam ne alquran day naan ko yasalunaka ah dinañ la laaj maanaam liñ ko war a laaj naan lañ koy wax dinañ la laaj. maanaam liñ ko war a laaj sax yàlla daf koy xamal. waaw daf ko koy xamal daf ko koy wax yi. tabaarakallah. moo tax ma ne la Habib maanaam tolluwaay la Ahmad tamit tolluwaay la Mouhamad tamit tolluwaay la. léegi comme Habib tolluwaay la Mouhamad tolluwaay la. te yonent nee na woon lépp loo xam ne mu ngi ko yoroon bu ko yóbbaalewul ko mu ngi ko fi bàyyi. léegi tolluwaay yooyu kon da ko fi bàyyi ba tey wala yóbbaale na ko. baarakallah tolluwaay yooyu nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa bàyyi yëpp. tabaarakallah. maanaam li tax ñu naan jëmmu rasul. maanaam jógu fi maanaam nit mooy nelaw rek bañ a gis kan mooy jëmmu rasul. mais boo demee ku mel ni Cheikhana Mouhamad al Amin Diouf mu xottil la kiiraay yi. maanaam nga xuus juróom-ñaari asamaan jëm ba ne fang jàkkaarloog sa borom subhanahu wa ta'ala zuhuruka al haq la yaxfa ala ahadin zuhuru mulkika ya zahiru yàlla boobu nag foofu loolu mooy laa ilaha illa allah boo koy waxtu wéragul ci yow rek maanaam soo koy waxtu wéragul ci yow maanaam doo mun a jàkkaarloog sa borom subhanahu wa ta'ala kon daal laa ilaha illallah alxalqu kulluhum mazahirullah mbindeef yëpp ay feeñu teefu yàlla lañ suñu borom subhanahu wa taala kon nit ki bu fekkente ne bëgg nga xam rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam da ngay dem ku mel ni Cheikhana Mouhamad Amin Diouf mu dajji la kiiraay yi nga mën a xàmmee ndax nit dafa am fu muy toll du xàmmee moo tax mu ne la min izzatil ghaybi xaqiqatu sirri boobu lil habibi ñeel na soppe bi ahmadina kay suñu ahmad bi ahmad wax naa leen ne mooy turu xaqiqa bi waaye fan la woon mu ne min izzatil ghaybi boobu sax ñëwagut aalamul ghayb ak aalamul shahada léegi dafa am koo xam ne dafay yëg aalamul ghayb ak aalamul shahada yëpp waaye nag nit liñ ko tuddee insaan moo tax du yëg aalamul ghayb lu dul dañ ko dindil code bi nga xam ne moo kotu ci moom kon daal bu ma la mënee dégg daal mbir mi balaa maqaama yooyu di ñëw dafa am ay kiiraay yoo war a daaj. dafa am ay kiiraay comme téléphone bi nga xam ne dañ koo code ki ko code rek moo la mën a dindil code bi ki xam code bi moo la mën a dindil code bi léegi nag izzatul ghayb aalamul ghayb boobu ak aalamul shahada nit liñ ko tuddee insaan lu muy firi mooy fàttekat bi léegi nag loolu moo tax moom mu fàtte aalamul ghayb waaye lu dul nit rek maanaam fàttewul aalamul ghayb aalamul ghayb moom lam doon def lépp maanaam mu ngi koy xam bu dee aalamul shahada nag boo fi ñëwee nekk insaan déggoo yàlla ne laqad xalaqna al insaan fi ahsani taqwim ah waaye nag insaan boobu bu fekkente ne sàggan na boo xamut mooy kan summa radadnaahu asfala saafiliin yàlla delloo ko ba muy gën a suufe ñuy suufe dafa am lu ñu tuddee insaan ak insaan yooyu di benn insaan boo ci deewee safara rek waaye nag li tax nga mën a dee ci insaaniya mooy da ngay dem ci ku xam kan ki xam yàlla xamal na ko sa code yëgoo ne am na ñuy dajji code téléphone
am na ñuy dajji code téléphone day xam sa code bi dajjil la sa code bi nga wala yow fekkee yow xamoo sa code mais da ngay dem sëriñ bi dajjil la sa code bi nga ne fang ak rasulullahi jàkkaarloo ko ba ngay faatu sa bët tegee kii mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax moo laa see yoon ndaw li muy wax dafa doy waar mu ngi waxaat ne ashfa jawabika fil muxtaari rahmatina abdun rasulun mutiun sahibal qalam ne ashfa jawabika li gën a sell ci sa tontu buñ la laajee fil muxtaari ci kan mooy muxtaar ne rahmatina xamoo ne muxtaar dañ koo tànn gis nga nit buñ lay tànn sa biiru morom am na loo jëf buñ tànn la loolu tamit tolluwaay mu ne ko abdun tontul ne abdun buñ la laajee kan mooy yonent bi tontul ne abdun jaam la rasulun yonenti la mutiyoon kuy topp yàlla saahibal qalami moom ma ci gën a neex borom xalima moom mooy borom xalima dafa am lahful mahfuz al qalamul mahfuz waaye nag yonent bi mooy borom qalamul mahfuz qalamul mahfuz ba nga xam ba lañ bindee ñëpp kon war nañoo lijjanti ci xam kan mooy rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bu ko defee ñu jéem a yemal foofu kàddu yi lépp loo xam ne ni jub na ci ñu xam ne yàlla suñu borom la waaye lépp loo xam ne dëng na ci ñu xam ne nit moom matut di leen wax wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin assalaamu alaykum tabarakallahu comme noonu lañ leen ko waxee woon waxoon nañ leen bàyyi leen ba mu jël micro bi da ngeen xam kan la insha allahu taala ñuy ñaanal suñu maam ja tabarakallahu Mamadou Diouf xutbul kabir ba maanaam góor yàlla bu mag di ko ñaanal leer ya yàlla bu mu dagg di dotteeku ca kawam di jaahi Mawlana Muhammad yan waaw yan xalifa bi Basiru Diouf yàlla yàggal ko fi lool sunu kanam maanaam yàlla bàyyi fi rakam ju baax ji Mawlana Muhammad Diouf yàlla bàyyi ko fi ba ci kanam a kanam di jaahi yonent bi salawatullahi alayhi moom moo nekk ci daara ji tabarakallahu kon ñu bàyyi mbokk mi mu indiwaat dafa ñaanaat ay kàddu yoo xam ne mën na koo dugalaat incha allah mbokk yi TV Junudullah ñu ngeen abonné laal kolos bi mooy tax incha allah suñu liggéey mën a gën a dox incha allah. waaw bu ko defee si li bàyyi la ziar bu baax maa leen nuyu yow ki nga àndal ñu àndal Bilal tabarakallah moom ñu ngi ziare aaji moom mi nga xam ne tabarakallah mooy animateur waaye di commencé fi ñu maanaam di jeexale fi ñu commencé woon di nuyuwaat Cheikhna Mouhamadou Amine Diouf nga xam ne lépp loo xam ne balal nañ ko ci mbalka leeram bi lañ ko tànkee di ko ñaanal yàlla gudd fan ko wét gi yaram comme ni nga ko waxee ci xalifa bi yàlla yàlla yàggal ko wéral ay cëram di leen wax ne fii mooy tabarakallah TV Junudullah képp koo xam ne yaa ngi abonné ñu ngi ñaan ñëpp daal ñu abonné ci site bi tabarakallah man li ma fi wax moo ci gën a tuuti waaye ñeneen ñi buñ ñëwee dina gën a tabarakallah leen wax ne wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin asalaamaaleykum